ko defee moo baaxul. yaa problème gis nga problème bi waa Kër Massar di wax. moo ne ci réew mi yëpp. mais Thiès def ci rawati. xam nga yow Thiès daara ju ma la ni xam ma ko ci Thiès gii. mais yooyu yaa problème. waxuma amul. mais warul bari. léegi nga xool Thiès man bi ma xoolee liste bi daara yi ma fi xam matul 15. daara yi ma xam man. ci biir Thiès ci biir Thiès. woy leen di abonné suñu chaîne bii di Az-Zahra TV ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo yu bees. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmani rahim allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen mbokk ñi topp fii ci Az-Zahra TV ñu ngi leen nuyu baax baax di am mbégte kontaante ci topp gi ngeen di topp tey rek ñu ngi ñëwaat dalal gan gu màgg di suñu nijaay di suñu sëriñ di borom xam-xam bu mag di al oustaz Mouhamed Leye nekk kenn ci ñi nga xam ne ñoo jiite suñ daara yi nekk fii ci Thiès rawatina ñi nga xam ne mooy nekk ci rabita bi nekk seen porte-parole te rek ñu fas yéene dal ak moom waxtaan ak moom li jëm ci daara ak li aju ci daara ak kuréelu suñ daara yi ni ñuy doxee ndax kenn umpalewul ni jamono ji ñu ngi tudd daara lu bëree bëri ci question yu bëree bëri xam naa kon dañ koy bàyyi mu nuyoo incha allahu rabbi ñuy dugg gën a yaatal waxtaan bi oustaz asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. aoudu billahi min ashaytaani rajim bismillahi arrahmani rahim. alhamdulillahi rabbil alamin. alhamdulillahi alladi nazala alfurqana ala abdihi liyakuna lil alamina nadira. wasalaatu wasalaamu ala alqaa'il nawwiru manazilakum bisalaati wa qiraati alqur'ani wa ala alihi wa ashaabihi wa azwajihi wa zurriyatihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. sëñ Maxtaar ñu ngi lay wax wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu waaye di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi suivre scène bi di leen wax ñoom itam asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. di nuyu mboolem sëriñu daara boo xam ne rek mi ngi ci réew mi ak li ko wër. rawatina Thiès gi nu nekk fa tabarakallahu ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp waaye rawatina itam waa rabita bi yëpp waaye rawatina waa fédération bi yëpp di wax wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullah saas wax dëgg yàlla nuyu mate na lool mais sax xam naa ne dañuy dugg directement rek ci waxtaan bi ndax gis na ne suñ daara yi doon ab kuréel ndax di nga dégg boo demee Touba am nay kuréel boo demee Tivaouane ak yëpp am nay kuréel sëñ daara lan moo tax sëñ daara yi toog ba si yàgg ñu ne dañoo war a def kuréel ndaxte bu njëkk li ñu xamoon mooy sëñ daara yi kenn ku nekk da ngaa toog sa ruq rek di jàngale lan moo waral loolu. jërëjëf kuréel yi bari na xam naa damay tàmbulee rek ci lu mel ni rabita bi bu ko defee ni mu juddoo ñëw ci fédération bi ni mu juddoo ñëw ci aar daara ni mu juddoo xam naa bu ma waxee ci ñetti kuréel yooyu rek daanaka mu ëmb kuréel yu bari bu ko defee lu mel ni rabita bi nga xam ni ci lañu bokk nun dafa bokk ci li mu juddoo benn xew-xew bu amoon benn sëriñu daara bu nekkoon Touba doon jàngale alquran yàlla dogal mu am jafe-jafe ak yoon tabaarakallahu bi mu amee jafe-jafe ak yoon itam keroog bi ñu koy àtte tribunal ba fees dell ba ñu xam ni lii moom mbooloo la moo xam ne doole la yàlla dogal ci sababu daje booba bokk na ci li tax ñu woyofal yëf ya ba tax nu bàyyi ko keroog bi loolu amee nag ci la mbokk yi wax ni daje bu mel nii day ëpp na ñu tasaare mbooloo mi mu dem pourquoi pas ñu jël mbooloo mi tënk ko mu nekk benn mbooloo moo xam ni bépp sëriñu daara boo xam ne amati nga jafe-jafe yëg ni am nga ginnaaw gu dëgër gu wéeru waaye tam nag mu nekk ci dëgg nag nga xam ni mbooloo la moo xam ni ñu cay bokk day leer ni yow yor nga daara alquran nga xam ni tey bu ñëwee ni Mouhamed Leye diw ci raabita bi fu daaraam nekk fu mu mën a ne ci réew mi da ngay wax ni daaraam mi ngi bërëb sàngam waaw kay bu ko defee loolu dafay bokk ci sart yi tax nga bokk ca mooy mu wane ni yow am nga daara waaw parce que xam nga léeg-léeg nga gis daara yoo xam ne ci saag lay nekk daara yi saag nag wóorul bu ko defee dañuy bëgg nga xam fi daara ji nekk ñu xam ni yow yaa ngi jonjoog daara ji beneen bi ci desit mooy ñu ci bari ci ñi ma xam ñu nekk ci li ñuy génn ci ay kaang ñuy bind di tari di beqi tabaarakallaahu bu ko defee mbooloo moomu nag loolu mooy sababu ak sosoom tabaarakallaahu sëñ Bass Habibou
jiite ko. waaye ñu tofal ci suñu papa suñu maam Baye Abdoul Aziz Touré bu Faas. waaye sëñ Maxtaar Naar Lo bu Kokki. fa tabarakallahu waaye mbooloo yu baree bari sëñ Xaadim Njaay nag bu Dakar. mooy ki nga xam ne nag mooy ne ci bopp bi di ko doxal. fa tabarakallahu bu ko defee daal kon rabita noonu la. ginnaaw bi nag mu nekk ay forox muxtalifa nga xam ni boo ñëwee Thiès farxu mi ngi fi nga dem Dakar farxu ma nga fa nga dem Touba am na bu fa ne nga dem Kébémer am na bu fa ne néew na région booy dem wala département booy dem lu dul dina am farxu rabita boo fa fekk waaye nag ñoom ñëpp nag bu ñu dajee nag sëñ Bass Habib mooy nekk ki nga xam ni moo ko jiite waaw secrétaire général bi nag mooy si Xaadim Njaay bu Dakar bu ko defee noonu la rabita di doxe boobaak nëgëni nag ñu am ay taxawaay yu bare yoo xam ne ñoo ngi koy def ci wàllu daara yi ci bépp sëñ daara boo xam ne yaa ngi ci jafe-jafe ñu jug taxaw wa tabarakallahu waxtu wuñ gisee ni bët xonq na daal ñoom it ñu sol seen daal di jóg taxaw kon daal bu dee rabita bi moom ci noonu la sosoo bu fekkente ni nag lu mel ni fédération bi ci jamono Ablaye Wade ci la Moustapha Lo jóg nga xam ni bàyyiwul commune bàyyiwul département bàyyiwul région fépp fu région sori ci réew mi Moustapha dem na nekk benn coordinateur boo xam ni moo ko doon coordonné man jotaay yu bari dem naa ci fii ba Kolda fu ne dem naa fa waaye yàlla dogal nag bi loolu sottee nag booba Ablaye Wade dafa bëgg a xam buy wax ñan lay waxal kon fédération moo jiitul rabita bi déedéet rabita moo jiitu fédération bi bu ko defee fédération boobu nag bu état day bëgg buy wax xam ki muy waxal te daara xam nga ni mu bindoo ci réew mi kii samp fii kii samp fee kii samp fële état mënul ñëw wax ak sëñ Babacar ñëw wax ak sëñ Maxtaar wax ak Mouhamed Lay mënul loolu li mu man mooy xam ñoom gan kilifa lañ am boo xam ne booy wax mën a wax ak moom loolu nag xam nga du yomb ci daara mais fédération bi majeure partie bi ci daara yi dañ ci bokkoon bu ko defee loolu nag Moustapha Lo moom moo ko coordonné woon bi loolu amee nag ñu amoon ndaje mu mag ca méridien président bu Dakar keroog maa nga fa woon keroog sëñ Tahirou Fall sunu mbokk moomu di sunu wëlëre bu baax nga xam ne ñëw na ba fii ci daara ji ak sëñ Lamine Fall daanaka ñaar ñooñu la ñu doon tànn kan moo ci war a jiite far yàlla dogal Oustaz Tahir jëloon ndam la defe naa jiite na ko diir bu yàgg ginnaaw bi sëñ Moustapha Lo jiite ko fa tabarakallahu ginnaaw sëñ Moustapha Lo sunu mbokk mii ko yoroon bi ñu nekk Njaasaan Moustapha Lo moomu la ginnaaw bi nag lañ ko jox Moustapha Wal fa tabarakallahu suñ ndaje bi ñu mujjoon def congrès bi ñu mujjoon amal Njaasaan bu ko defee fédération bi itam ci noonu la sosoo nga xam ne ba léegi nag mi ngi dox bu fekkee lu mel ni aar daara nag suñu mbokk mi ñu ngi déggante ci suba sànq sëñ Maxtaar Sarr di ko am taxawaay ñu di ko jaajëfal bu baax di ko nuyu léegi rek maa ngi gis ndaw soo xam ne mi ngi dal ci kaw daara ji xam naa dinañ ci ñëw dal gu méttee ci lañ doon déggante ci suba ba mi ngi ci am taxawaay yu tabarkàlla moom xam nga boo laalee daara rek mu jóg waaye daara man nga wax ni ci Covid bi la judd moom aar daara man nga wax ni ci Covid bi la judd ci circonstance yu métti nga xam ne suñu mbokk Saliou Thiongaan xam nga ko mi ngi ci aar daara Saliou Thiongaan ñu ñëw daaraam def ko nañu ko def dajji buntu ya ci jamono li ñu dund daal yàlla buñ ko dundaat damay wax ni corona bi li ci daara dund ca jamonoy colonial ña ba ilaa yawmina hada daara musul dund lu mel noonu waaye fa tabarakallahu yàlla na fa yem bu ko defee ci lu mel noonu nag la ñu taxaw ñoom sëñ Maxtaar ñoom sëñ Babacar Silla fa tabarakallahu ñoom Saliou Thiongaan ak ñoom sëñ Bassirou Gueye ñu am taxawaay ñooñu ci la ñu taxaw nag daal di taxawal aar daara amal ay jotaay yoo xam ni amoon na Koungheul keroog bi ñu dem Koungheul booba dem ma mais ñi demoon sama oto la ñu yóbbu woon booba daf ma fekkoon ci ay xat-xat waaye am na yeneeni jotaay yoo xam ne nag yàlla dogal na am na ba biñ mujjee ñëw Thiès rek keroog maa nga fa woon defe naa yaa nga fa woon kon ñoom itam wax dëgg yàlla loolu lépp day tegtale ni sëriñu daara yi benn dank rek lañu bu ko defee koo ca laal rek laal morom ja koo ca jàppit jàpp kon daal bu la ko doon résumé dama lay wax ni la kuréel gu ci ne ci circonstance yi la ju voilà macha allah kon oustaz bu ñu la déggee dafa mel ni kuréel yëpp daanaka benn la ndax yow miy toog daanaka kuréel yëpp yaa ngi ci pourquoi defuñu ko benn kuréel rek ñu def ko fukki bëri waaw jërëjëf tegtalewul ak wuute nag déedéet ndax xam nga dafay am liggéey boo xam ni maanaam benn nit bu ko attan xëy na noonu rek laa koy jàngati te itam daara nekk lu libre boo loo xam ni kenn ku ci nekk am nga sañ-sañu na nga gisee nga doxe noona waaye teewul nag bu daje jotee moom daara ji soxla ñëpp ay ñëw taxaw ñu àndandoo bu ñu noppee nag ku ne dugg sa bureau dem liggéey sa liggéey loolu moom defe naa yaatu na ci kuréel yu bari di doxe noonu waaye daal ala kulli xaalin fédération bi nag dafay kuréel boo xam ni moo gën a féete kaw moom parce que dafa ëmb ay association yu bari
te yii ma la wax benn bu ci ne benn association rek la. bu ko defee boo demee ci fédération bi nag di nga ci fekk ay association yu bare ñu fédéré leen. ba tax nag ku mel ni Hadj Malick Diop ñu ngi koy nuyu moom it ñu ngi déggante sànq nii rek. bu ko defee moom moo nekk ci bopp bi fii ci région Thiès bi. Oustaz Ahmad Dame nekk ci bopp département bi. waaw bu fekkente ne rabita bi nag sëñ Mor Khary Gueye moom moo nekk fii. bu dee aar daara ku mel ni Oustaz Harouna moo leen nekkal fii ci région bi fii Thiès. bu ko defee daal noonu la mais tegtalawul nag man jàpp ma ni ak wuute la koo xam ni. guy paralyser daara ji la. macha allah déedéet da doon gisuma ko. macha allah comme gis na ni kii kuréel yi bëree bëri dañuy taxaw ci ay jafe-jafe la taxawoo maanaam sëñ daara yi seen bët mooy xonk ñu jug taxawul kuréel te actuellement nii ñuy wax ni bëri na sëñ daara yoo xam ni ñu ci prison bi rawatina ci région de Diourbel est-ce que yooyu kuréel yi ñoom ñu ngi ciy taxaw wala kay ñu ngi ciy taxaw taxawaay bu yaatoo yaatu sax waaye xam nga itam dafay am yooyu boo koy dox doo ko mën a wax publiquement da nga koy dox rek ci suuf waaye da ngay gis ni defe naa yàggul dara maa ngi ciy def benn déclaration ci sëriñu daara yi nga xam ne ñu ngi ci prison yi ak taxawaay yi ñu war a mën a def ba tax ñu génn loolu nag wax dëgg yàlla kuréel yi ma la wax ñi ngi ciy dox ay dox yu am solo donte nag xëy na ki amul formation moom day information ki ko amul day jàpp ni rek xëy na sëñ daara yi dañoo tëdd rek leen seetaan waaye lu ñu man ñi ngi koy dox ci suuf pour fexe sëriñu daara yooyu génn fa ñu nekk dellu ci daara ji ndax yëg nañ ni seen place du foofu xam nga koo xam ne boo génnee rek jour bi nga génn daanaka darsu yu baree bari day pénaliser wu kooku boo ko téyee ab diir la nga yàq ca daara ji moo ëpp la nga fay defal bu ko defee ñuy ñaan nag di profité ci émission bi di ñaan président de la république nga xam ni kay gi jeex na alhamdulilah yàlla na dem ci jàmm te bàyyi réew mi ci jàmm fa tabarakallahu li mu liggéey ci réew mi itam yàlla fay ko tabarakallahu am réew nag noonu la da ngay def rek fa nga yam kaneen ñëw yeggale ko waaye ñu ngi koy ñaan ngir yàlla jant buy tàggatoo noonu di dem bokk na ci sagam li koy sagal nga xam dana nekk way wu dootul fay bu mukk mu wane ni bàyyiwul benn sëriñu daara ci prison bi mais monsieur le président nee na sëñ daara bu yem ci jàngal donc kenn du la téet waa déedéet xam nga loolu waxin la rek waaye gis nga bëri na sëñ daara bu ñu téye ci jàngale lañ ko téye ndax xam nga dañu am suñu culture lu mu laaj li mu laaj ci wàllu jàngale doonte xëy na jamono yi dafay am wuute waaye boo xoolee ñun fi nu jaar ci daara ñaanuñu yàlla njaboot gi jaar fi ci boo mokkalul dawkat bi ñu jéng ko ak ya daan am yëpp ci ay xatar ak tabaarakallaahu xam nga boo demee ba dégg sëñ Tuubaa wax ni kun kaatiman li durri wal bu'sa tanal qasdan wa taalul jili yaa mutaallim ba nga demee ba xasida ba di jeex mu ni wa fal ilmu laa yu'ta liman yaxsa tawan bal rabbuna abdan saburan yulimu nga xam ni kon xam-xam yombul ci la ñu yëg ni kon xam-xam moom yombul waaye nag kiy jàngale léegi-léegi du ñàkk mu jëlub yar nattu ko ci xale bi nag ci digg naaw xale bi donte nag fi jamono toll ñu bari ñu ngi wattandiku loolu waaw bu ko defee xale bi nga xam ni boo ko téewul mu daw léeg-léeg nga dégg ku ne jox ko woy juróom mais bu dee ku ñëw mel noonu ñu jox ko woy juróom it bu yàggee du baax de man dama gis ni war nañ cee xool ay méthodes yoo xam ne danañu naxtaan xale yi ba téye leen kooku nag bu fekkente ni moyen bi mu amoon rek mooy jéng mu def ko nga fekk ko fa man li ma gëm mooy da nga ko war a xamal kët ni ko bii kët du nii ndax jamono tollatul fii nii naxtaananteeg moom bu ëllëgee nag bu fekkee waxoon nga ko mu defaat ko nag boobaa nga xam ne dafa jël ay responsabilité mais est-ce que sëriñ daara yi kuréel yi ku nekk ci formation bu nekk tamit sëriñ daara yi est-ce que ñoom tamit ñu ngi lënkaloog sëriñ daara yi di waxtaan ak ñoom di leen jéem a former ñi gën di mën a avancer quoi pas di xaar bu ñu tëjee kenn nag ñëw taxaw waaw xam nga formation yooyu mi ngi am yàggul dara fédération bi organisé nañ ko fi rabita bi organisé nañ ko fi da ngay dégg yeneen kuréel yoo xam ne dañuy def formation ci wàllu jàngale def formation ci wàllu ilmu nafs di dimbali sëriñu daara bi ci ban méthode la war a mën a jaar ba yi daan am démb bañ a amati yooyu yëpp dañ ciy formé mais xam nga daanu nag dajul suuf loolu la olof wax xëy na loolu la mais du question ni sëñ daara bu yam ci jàngale rek kenn du ko tëj man mën naa la fee waxal ay sëriñu daara yoo xam ni kii xëy na dafa duma xale bi tax ñu téye ko kii dafa jéng xale bi tax ñu téye ko waaw ya ñaar yooyu nag yàgg na ci daara ji ñaar yooyu moom ku jàng xam ni yàgg na ci daara ji kon man gis naa ni loolu bépp sëñ daara buñ ci tëj ñi ngi ñaan président mu tijji ko voilà macha allah gis nañu sëñ daara yi fu mu nekk nii ñoo gouvernement de Sénégal ñoo ngi lënkaloo ci yu bëree bëri monsieur le président ma ngi ci def ay jéego yu am solo tamit
gis nañu fan yee passé gouvernement bi ni ay am na sëñ daara yu muy jël jéem leen a dugal ci enseignement général bi maanaam ñi bokk ci ñuy jàngale ñu leen di fay loolu fu ci gouvernement bi toll mujj naa ak sotti wala waaw jërëjëf xam nga loolu defe naa ni yaatu woon na man amoon naa ci ay élèves yoo xam ni bokkoon nañ ci ñu ko defi ji xale bi kenn ki bi mu demee moo jëloon 4e mais ñaari fu mu demee war a inscrire wu ñu ne ko machine bi dafa am jafe-jafe connexion bi neexul nangam xam nga yooyu tamit doo xam nan nga koy comprendre ñi ci jot a jàll itam daanaka jaabante bi mujj bari lool doo xam yow ngay dem ba doo xam ban yoon nga war a jaar yow problème boobu day posé wu donte nag di nga dégg ay dégg-dégg ñuy wax ni jël nañu ñii jël nañu ñaa mais man daal bu ma la bëggoon a wax dëgg rek dama lay wax ni la mënumaa jàpp ci loxo kenn ku ma la wax ni la jël nañu ko ba ma nga tey liggéey gisaguma ko ci. mais Oustaz bu ma la déggee kon da ngaa bëgg wax ne maanaam administration Sénégal dafa am problème parce que bu rëy ponk lu maamum problème la ñu am parce que xam nga bu ñu xóotee ci biir waxtaan wi rek di nga xam ni yaa problème. ok parce que tey bu fekkente ni daara ji dañoo wax ni dañuy jël nombre yoo xam ni problème bi njëkk a posé wu mooy nombre bi ñuy jël bu ñu ko jëlee ba pare maanaam lan lay liggéey da ngay dégg information bi ñun la après day dellusiwaat ci daara ji mu doon jàngi di fi jàngale ñu di ko fay ah mais na nga bàyyi xel la mag ma waxoon nag nee na ñaari bu ñu la joxee taalalee loxo bii jox la ci benn ñu gis yéen fukk ci loxo bii mais est-ce que du Oustaz yéen sëñ daara yi yéen a xaw a compliqué ci naka l'état Sénégal amul fenn fu muy dugal xaalis di ko contrôler te yéen da ngeen a bëgg état bi di yëkkati xaalis di leen ko jox mais da leen bàyyi seen cëgal bu ngeen dox waaw déedéet xam nga état moom lu waaye néew xam-xam di nga xam ni muy doxee yëg ni xaalisam dafay am trace waaw mais fi mu ne tey ñun ñi nga xam ni léegi-léegi lu bari ci lu état bi di jëflanteeg sëriñu daara yi ci dëkk bi daanaka en tant que secrétaire département bi yaay tàppe sa machine yaay woo sëñ daara yi gëstu sëñ daara bu ne fu mu nekk numéro téléphone am mais koo ci laaj numéro d'identité am nga problème ci sëñ daara yi ci sëñ daara yi kon sëñ daara yi am nañ problème kay parce que dañu maanaam information bi war a leer seen bopp moo leeragul maanaam communication bi moo des maanaam waroon nañu am benn communication bu leer nga xam ni kat sëñ daara bii ngay laaj carte d'identité kat lii moo tax nga di ko laaj kon problème du am parce que xam nga am na benn mbokk bu ma ko laaj sax ni ma waaw lu tax am na ceeb bu ngeen fi doon séddale laaju leen kenn carte d'identité ba pare ceeb bi ngeen di laaj nit ñi seen carte d'identité te fekk dañuy jaawale ceeb bi nga xam ni Ablaye Dia bu Sénico moom moo koy def chaque weeru koor mu dimbalee ko daara yi di ko teg ci loxo sunu xarit sunu wëllëree Serigne Mbuub déedéet pas Serigne Mbuub sama xarit bii Taala Oustaz Taala Diop sama xarit bu baax boobu fa tabaarakallaahu waaye bu bokkul parce que moom du bëgg sax nga filmer ko waxuma la di am leen lu mu la ci imposer wala lu mu la ci proposer mais loolu individuellement la bokku la nag loo xam ni état moom moo koy jox état nag bu lay jox nangam dana xam 10 saaku ceeb yii kan laa ko jox ñu ne ñi ngi ko jox Makhtar Diop daaraam nekk Silma numéro téléphone am mi ngi nii localité bi mu dëkk mi ngi nii buñ ko doon identifier numéro carte d'identité mi ngi nii état noonu lay doxe li tax ñu jox ko 10 saak bi ñu xoolee nombre taalibeem kat toll na ci 120 personnes loolu leerul mais ñun problème bi ñu am mooy bépp sëriñu daara boo ni sa numéro carte d'identité rek daanaka ñun daal dañoo ñimewul état bi ci gàttal waaw loolu nag dafa am lu ñu umpale ci suñu diggante ba tax ñimewuñ ko loolu nag man gis naa ni état moo waroon a fexe ba ñime ko ñun man loolu laa doon waaw kon léegi yéen ñi nga xam ne yéen a jiite kuréel yi est-ce que du yéen la seen liggéey des parce que yéen a waroon fexe ba waxtaan ak sëñ daara yi ba sëñ daara yi comprendre mbir mi li xew mais bu fekkee ni yéen li leen war a def defoo leen ko sëñ daara yi tamit dañuy ragal kay maanaam explication bi da ngay dem ba yow da nga ciy mujj sonn sax da ngay expliquer ba mujj gi da ngay liggéey rek te noppi parce que li tax it ki ngay waxal day baax mu comprendre fi ngay waxee parce que dama leen di wax ni man Mouhamed lay jant bu ma nammee wor daara guddi googu yàlla bu ma fanaan ci kaw suuf lépp lu ma xool gis ne du njariñ lépp lu ma jàpp ne njariñu daara la nu ma mën a def ba xëcc ko mu ñëw ci daara ji danaa ko def parce que koo xam ni ba nga juddoogul lañ la joxoon daara nga judd ñu jox la daara nga jàngi ñibbis ñu féetale waat la daara yow kañ ngay génn daara génnoo ko ci benn côté
tey koo xam ni sa dund gépp ci benn mbir nga ko def mais doon na nga ko sacrifier loolu. kon man li ma bëgg a xam mooy il faut ñu wóolantu ci suñu biir d'abord ba pare. xam ni itam bu benn intérêt rek amee daara gi lañ ko yéene. parce que ku nu xam ci nga nu xam. man ba ma juddoo ba fii ma toog yow ñuy def émission. ku ma xam wala ñuy jëflante. ci daara nga ma xam. mais gis na ni gouvernement du Sénégal génn woon na ni 6 milliards yoo xam ne ñu ko dugal ci daara ji. dugal ko ay wàllu ceeb ak ay aju. bëri na coow rek ñu bëree bëri ña ngi wax parce que maa ngi dégg fédération bi ñoom di wax. ni Kër Massar 4000 daara ña nga fa. 400 daara ña nga fa. te 7 personnes lañ wax ñoom lañ jox. 7 personnes yi ñu jox ñaar ñi lañ xam. ñeneen ñi kenn xamu leen. est-ce que Thiès noonu la mel wala. jërëjëf xam naa nag nga baal ma tooñ monsieur le président parce que Sall la sant. xam naa nag dafa jàpp ne ni mu bëggee ceeb sëñ daara yëpp noonu lañ bëggee ceeb quoi. parce que ceeb moom xam naa ne jàpp nañ sëñ daara yi bëgg nañ ceeb. mais da ngay gis ni problème mu ceeb bi dañuy wax ni 1 milliard la ñu jënd ko ceeb. barki démb rek demal naa sama bopp ba ca magasin ba mais da ngay gis ni la fa nekk daanaka jeex na. te liste bi ñu doon wootee nga xam ni région Thiès. ci commune yeeg département yeeg li wër Thiès daal. bul bàyyi benn département. mboolem département bu ci nekk rek wala région bu ci nekk wala commune bu ci nekk. liste bi man maa ngeeg moom envoyé nañ ma ko. bari na sëriñu daara yu dem jëli ji seen ceeb man maa leen woo. doon ci jàppalante ak ñoom. kon am nañu jot. am nañu jot. mais ni ñu ko defee moo baaxul. yaa problème gis nga problème bi waa Kër Massar di wax. moo ne ci réew mi yëpp. mais Thiès daf ci rawati. xam nga yow Thiès daara ju ma la ni xam ma ko ci Thiès gii. mais yooyu yaa problème. waxuma amul. mais warul bari. léegi nga xool Thiès man bi ma xoolee liste bi daara yi ma fi xam matul 15. daara yi ma xam man. ci biir Thiès. ci biir Thiès. matul 15 daara. xëy na dañoo nekk ci département bi. déggoo li ma la wax. maanaam waxal diggante Bayax. Kayaar. Mbuur. Mboor dañuy xamante parce que dañuy jëflante. mais dama laa wax ni la maanaam liste bi téeméeri daara yoo ci wàññi. waxal ne bu dee am naa ñu ma ci xam ñaar lay doon. mais léegi kon yeneen daara yi fan lañ nekk. fan la ñu nekk. ki leen yor kan la. bu ko defee problème yooyu gis nga man daal li moo xam mooy ay nit booy jëflante ñoom te nawloo leen. yëg ne am nañu kuréel. loo jëflante da nga koy teg ci loxol waa kuréel googu. kon affaire bi jaarul ci kuréel bi. déedéet jaarul ci fédération. fan la jaar. merci xam nga boo xoolee diggante IA yi ak EF yi. foofu daanaka fi la liggéey bi jaar. ñun même liggéey bii ñu doon def yi ma doon tàppe ci machine bi ni da ngay gis ni bi ma paree dama koy envoyé ci email président régional. moom mu envoyé ko IA yi. mu dem ministère. pour l'instant nii information bi ma mujj a jot. mooy mi ngi bureau ministère. mais Oustaz baal ma daara ban ministère la bokk. merci yàpp jërëjëf loo ma musa laaj rek laaj bi moo ma ci dàqal. parce que xam nga après yow donte suñuy problème nii ministre de l'éducation moom moo koy saytu nii may wax ak yow. parce que bu dee IA la ñuy jëflanteel. kon ñu ngi ci ministre wàllu éducation bi. mais yëg nga ni nekkoon nañ fi ci wàllu culture. ñun fu ne la ñuy wër. Youssou Ndour mos naa nekk. kay Youssou Ndour yilifoon na nu fi yàlla na ko yàlla defal jàmm. mais nga xam ni ñun fu ne la ñuy dugal ñun da ngay dem ba après yow doo xam daara ji moom fan la bokk. doo xam daara ji xam nga bu ñu demee ba wax dëgg yàlla ñu nekk ci culture Youssou yilif nu non doy na war. mais li doon yoon nag mooy éducation yilif nu loolu moom moo doon yoon mooy li raisonnable. waaye alaa kulli haalin daal daara moom problème boobu daf ko yàgg am. léegi nag document bi mi ngi ministère. wax nañu ni mboolem ñi nga xam ne amuñu woon ci ceeb bi. man ñi ma ci xam. am na ñoo xam ne woo nañ ma ni ma yaa leen jox seen numéro. sama numéro. bari na ñoo xam ne bind naa leen. bu ma juumul li ma mujj a envoyé. xam naa ne 200 personnes yi moom bu ëpp lit warul manqué. bu ko defee loolu lépp bindaat naa ko. kenn ku ci nekk mu leer ma ni sa daara fii la nekk xam naa ko. bu ko defee loolu nag defaat naa ko benn document. envoyé ko ci seen email. ba fi mu ne mi ngi ministère léegi nag ñoom ñoo koy saytu delloowaat ko IA yi. bu ko defee ñoom ñu wooteel seen bopp. parce que ceeb boobu ñoom état bi ñoo ko lijjantil seen bopp. benn sëriñu daara. boo xam ne tegu na ci sa loxo nga di ko man lii ma doon wootee kës néew. dama ko doon def en tant que secrétaire. beneen bi ci des doon jàppalanteeg moom ci liggéey bi. pour ku ci war a jot
te xëy na ñu woo la jotuñu la parce que dañu waxoon ne ku ñu woo ñaari yoon jotuñu la sa cër dañ koy jox kanit loolu nag laa doon dawale sëñ daara yu bari ba ku ma ci xam sa numéro rek dama lay woo téléphone ni la bërëb sàngam am nga fa ceeb nga dem jël mais sëñ daara yi dafa mel ni ñoom dañoo am problème mu lekk ndax maanaam gouvernement bi heure buy wax rek wàllu ceeb lay wax même jamono Covid bi sax loolu la demee woon waa xam nga daara day secteur boo xam ni sunu borom rek moo ko attan ku defee ne attan nga daara ku dul sunu borom da ngay nax sa bopp mais nag nit dana ca feeñal yéene xam nga li ñuy wax bëri ko ci mbartal boo ca tegee sa loxo ku ñëw danaan moom kat moo ko ba max ba tax mu daanu non waxuma foofu damay yéen da ngeen a bokk ci réew mi am ci àq di fay impôt papay xale bi di fay impôt xale bi ci boppam di jënd ñu koy dagg TVA léegi pourquoi gouvernement bi seen àq joxu leen ko ngeen mën a demal seen bopp mën a ni seddi ceeb rek waaw xam nga loolu Matar boo xoolee dafa yàgg ci réew mi donte nag fi jamono toll xëy na gars yi ñu ngi ci avancé ndànk teewul mu normal rek kay dafa yàgg ci réew mi mais taxul mu jaadu maa laa yem baxi moom laa yem baxi li tan ndaxin wala li xëy li tan ndaxin walla kat ba waxoon lu jaaduwul moom jaaduwul ci kenn waaye ala kulli haalin daara dañoo war a xam ni jël 6 milliards di ko jox doonte baax ni mais bi te daara war na ëpp loolu il faut ñu xam ni daara benn secteur la boo xam ne li mu produire ci ay nit defar seeni jikko bu amul woon ci réew mii ci fi jamono bii toll da ngay wax ne Sénégal moo réew yëpp ay yem mais kon am na loo xam ne bu amee da ngay yëg ni produit daara moo tax xam nga yow am na kàddu goo xam ne rus nga koo génne ci sa làmmiñ am na wax ju vulgaire joo xam ne rus nga ñu di la ci dégg am na loo xam ne rus nga koo seetaan sax yow lu tax mooy daara ji moo noppi ci yow secteur bu mel noonu nag ci am réew képp ku ko am waroon ngaa fonk secteur boobu ba looy def benn fenn foofu nga def fa fukk mais ñun boo xoolee li ñuy jox sax daanaka ndimbal lañ koy tudde kon du droit bu ñu am doon tax xam nañ ni nag ñun ñoo ko moom mais est-ce que du yéen gouvernement bi bëggoon na leen a teg ci yoon woowu ni bañ indi benn projet de loi parce que gouvernement bi pour muy mën a jël xaalis yu réew mi di leen koy jox dañuy jaar assemblée dañu woote ko nga xam ne daara yi am nañ nangam yoo xam ne ñu ko jox chaque année gouvernement bi tëgg ab projet dafa naa ne yéen waa Rabita bi sax yéen a gën a radical daa mel ni yéen a ko fexe ba loolu amul waaw xam nga léegi-léegi projet de loi bi dañu koy wax mais li nekk ci biir lan la xam nga itam buum goo xam ne boo ko rawee jatan ko say tànk lay yeew loolu itam wax dëgg yàlla da ngay xam li ngay dugg lan la parce que tey bu fekkente ni xëy na ci problème daara moderne bi ci lañ bëgg a dugg nga xool sabab bi lan la ba pare ñun 2011 amuñu fi woon 14 milliards waaw 14 milliards yi jugoon banque islamique merci 14 milliards yooyu liñ ci def ci ay séminaire kenn xamul nu mu toll séminaire ak sëñ daara yi ak sëñ daara yi waaw kon sëñ daara yi tamit ñoom tamit ñu ngi kii mais di xam nga loolu maanaam pour daje trouver solution la woon mais boo xoolee ci jamono Ablaye Wade jamono bi fi courant bi kamaj noonu rek ci jamono Karim Wade plan tàkkal Ablaye Wade jëlul 4 milliards ne da ko def ci plan tàkkal waaye yow doon nga boo am àq ci sa réew joxoo ko li mu moom mu yalwaan ji ñëw nga ne ko yalwaan ji kat dañ ciy jël lii mais kon kan lañ ñuy jàppale mais état bi tabax na ay daara moderne de jërëjëf fan lañ ko tabaxee waaw am na léegi nga xool bu fekkente ni 14 milliards yooyu 10 milliards yi ci desoon la ñu wax ni moom la ñu jël tabax ci 64 daara mais 64 daara moderne yooyu jàppal ni 34 yi mooy public mais 34 yi ki des privé la beneen bi ki des mooy 34 yi nga xam ne public la façon njàngin ma fa nekk ban la xam nga waa Rabita bii nga wax Farxu Thiès am nañ fi daje ak inspecteur ma bañ a tudd tur bi waaye keroog bi nu dajee Cité Senghor di waxtaan ñu wax daara ji ak buñ la ko joxee ni muy demee proposé woon ci Rabita pour jox ko mais critères yi ñu wax ni ci ngay jàngale ci daara ji moo tax ñu rejeté ko parce que daara joo xam ne yow doo fa jàng Laxdari doo fa jàng Asmaawi amul Muxaddimatul Ansiya amul Siraaju Saalik amul Tuhfatul Xukaam doo jàng ni mu tudd Cheikhul Khalil amul lawal amul saani nga dem ci luxa bi dem ci naxwu bi harut bayat mantiq benn amu ca alquran di xale bi ñetti at yu njëkk yi alquran la koy jàng daara ji kenn dafa jàng majalis téere yi jàng ci majalis ak téere mag yi dara doo ko fi jàng léegi nga xool xale bi ñetti at yu njëkk yi alquran la ciy jàng ñaar ya cay topp day boole alquran ji ak daara ji juróomi at yi génn léegi nag day jubali ca français ba kon ñun ki ñuy créé kan la mais loolu
munoo jàng ci daara sa baay jaarale fa mu la jaarale ba nga génn. nga gis secteur bu mel nii di ko accepté. war nga xam xale bii ñuy fondement. après bu noppee moom kan lay doon. yéen rabita bi loolu leen proposé. lu ñu proposé. comme maam ba leen dàqee loolu yéen loolu leen ci teg. merci ñun li ñu bëggoon mooy ni nu miin a jàngale daara nga xam ne xale bi moom balay jàng majalis day jàng alxuraan ba wattu ko ba noppi. bu jàng alxuraan ba wattu ko ba noppi nag. da ngay beq. bu ko defee commencé nag di jàng majalisam. daanaka daara yu bare bari diggante bi ngay ñuy bind kaamil. diggante bi ngay bind kaamil muy yegg daanaka téere yu bari jàng ko. boo noppee ci sab kaamil nag. nga continuer sa njàngu xam-xam. suivre sa bànqaasi xam-xam. mais nag problème bi nga xool kon problème boobu dafa posé wu. ndax li rabita bëggoon. mooy daara joo xam ni kët. dees na fa génne xam-xam. dees na fa mokkale alquran. boo noppee nag bànqaas boo bëgg a suivre nga suivre. mais Oustaz est-ce que gisoo leen ni maanaam sëñ daara yi. ñoom ñoo am problème. ci naka ba pare buux ko état. comme problème ba. ndax daara yi ci boppam programme yi sax ñoom bokkuñu. ndax am na daara joo xam ne xale day jàng alxuraan. mokkal ko jàng majalis. am na ci xale boo daara joo xam ne xale bi day jàng alxuraan mokkal ko def franco arabe. 50-50. koo xam ne jàngu dara ci majalis. moom téere majalis yi ñu xam. jàng ko majalis kii lay jàng yooyu tamit am na ci. est-ce que du ñoom ñàkk a boole programme boobu mooy seen problème maanaam amuñu benn programme boo xam ne naan daara yi programme bi la ñu am ba mun ko proposer état. loolu formation la rek. waaw ndax gis nga fi mu ne tey bari na xale boo xam ni bi muy jaar ci daara ji. jàng na fi ba mokkal fi alquran. jàng fi majalis. mais génn dem inscrire al azhar continuer njàngam. wala mu dem école sunu baay Njaase Mbay continuer am njàngam. ba xëy am ay diplôme. kon yoon wi xam nañu ko. foofu du daara école la. foofu du daara école mani mais ci daara ji la génne. waaw mais école la école franco arabe la. mani mais ci daara ji la génne. def majalisam def yëpp. mais état bi tegal na leen loolu. tegal nañu la. am na école yoo xam ne fi nekk état moo ko créé boo demee institut islamique. waaw maam état moo koy contrôlé. waaw Fadilu Mbàkke. waaw état moo koy contrôlé. waaw ba ci yaama bu jam ñaajo kii bu jam ñaajo mu nekk kii d'excellence yooyu yëpp état moom koy teg tamit pour yooyu yëpp te arabe lañ fay jàng kon est-ce que tamit état moo ngi def ay jéego tamit waaw d'accord loolu moom dañ ko koy nangul mais xam nga problème bi ma am léegi di la ko wax mooy diggante bi xale bi def ci daara ji xam nga xale bi nga xam ne jàng na ba génn majalis fexe ba dem inscrit wu école Njaase Mbay génneeg baccalauréat dem université jàngi macha allah kon kooku teg nañ ko ci aw yoon mais yoon woowu mu am bu fekkoonte ne état bi ñëw ne encadré daara ji est-ce que kon gis nga ne affaire bi du gën a yomb du gën a gaaw man foofu laay waxee mais programme suñ daara yi mënta doon benn parce que yow daara ja nga jàngi bokkul ak man jama jàngi bokkul ak jékki jamu jàngi bokkul ak kee jamu jàngi te kenn ku ne programme bi nga amoon mooy wan yoon ngay jaar ba xale bi bokkal alxuraan. non sëñ daara yi njëkk ñoom ñoo bokk même programme. comme sëñ daara yi mujj yi ñoo bokk programme. programme sëñ daara njëkk sëñ daara yi njëkk li ñuy jàng dañuy jàng alxuraan bu nga mokkale jàng majalis. waaw sëñ daara yi léegi rek ñooy jàng bu xale bi mokkal ñu dugal ko franco arabe. seen daara yi bëri da ngay egg bi daara ji day am franco arabe. loolu sëñ daara yi mujj yi la mais sëñ daara yi njëkk yi. d'accord ñoo bokk même programme. mais xam nga même sëñ daara yu njëkk yi. seeni programme wuute na. waaw parce que li tax mooy amoon na koo xam ni xale bi moom day xëy dem yalwaani ji bu ñëwee dem jàngi am koo xam ne day bay xale bi jàngi am koo xam ne xale bi day jàngi ñibbi bu xëyee bu ñëwaat mais kenn ku ci ne sa méthode njàngin am na koo xam ne da doon boole jàngale alxuraan bi laa bëgg a wax ak jàng xam-xam bi waaw mais souvent nag du nekk daara joo xam ne juy mokkal alxuraan di ko tare la waaw am koo xam ni moom da ngay jàng alxuraan ba wattu ko door a jàngi xam-xam am na amul ay inspecteurs yoo xam ne ci daara ji lañ génne waaw de état daa mel ni ñu mel noonu la bëgg de état ñu mel noonu la bëgg mais nan la koy doxale waaw teg leen programme xam nga état mënut a tëgg programme jox leen ni sëñ daara yi tëgg leen programme jox ma waaw léegi ñun tëgguñu programme jox ko waaw rabita bi tëgg na programme jox ko waaw ma programme bi xëy dañ koo saytu méngoowut ak Sénégal ni muy doxee xam nga gis nga problème mu daara daal ku baax xam naa problème bu naqaree rek parce que man daal li ma gisoon te jàpp ne bu ñu ko defoon mu dox mooy woo kilifa yi jiite association daara yëpp ñu toog ak état bi ñu xamal leen ni kat ban programme ngeen gis ni war nañ cee mën a dëppoo ba teg ko ci daara ji nga yëg ne daara ji dana ci gis boppam xale bi itam dana nekk benn xale bu ñuy former boo xam ni la suñ maam Cheikh Ahmed Tidiane Sarif al Maktoum waxoon yal na yàlla dolli leeram
wax ni fekk xale bi jógewul hôpital en tant que médecin ñëw summi bulusam dem jiite ji jumaa ji nañ yëg ni citoyen yi ñu war a tabax amaguñu ko kon bu boobaa daara ji mën na tabax kooku pourquoi pas mais loolu nag day aju ci ñu fexe ba sart yi ñuy tegal daara ji gis ci boppam mais xam nga bu fekkente ni tey bi ma la njëkk a wax léegi ni la daara moderne bi noonu lay doxe mais loolu sëñ daara boo ko tegal mu ragal mu ragal mais waroon ngaa fexe nag ba li mu ragal mu ñime ko waaw léegi lii bi nga ko ragalee yow léegi loo fi teg mun la lii laa fi teg léegi nag nga xool lii mu fi teg ndax jàpp nga ni ki ñu bëgg a saytu ëllëg nga xam ni réew mee tax waxuma saytu ko pour beneen réew mais réew mee tax ñu war a defar benn doomu réew citoyen boo xam ne bu ëllëgee modèle lay doon ci alquran ci njàngin wu tege ci yoon ci njàng nasaraan ci mboolem bànqaas yoo xam ne ndaw war na koo xam xale bi xam ko mais na fekk alquran jiitu ci dënnam parce que maam si El Hadj Malick dafa waxoon wax bu am solo daf ni Serigne Babacar si El Hadj Malick jiitu na leen ci moom mais xale bu am 3 ans ci daara ji nga dugal ko ci nasaraan bi mu am 5 ans ci daara ji daanaka léegi nag daanaka diggam ak daara ji moom boo xoolee daanaka dara doxatu fi ci ni ñu waxee programme mais kon yow ban xale nga formé waaw kon ñoom daal dañoo bëgg ñoom xale bi fi muy tàmbali di ñor xam ne fi nga ko soxlaa ñu récupéré ko foofu lañ koy ñu récupéré ko waaw loolu nag daara ji du ko nangu loolu rek mooy problème bi kon loolu mooy jafe loolu rek mooy jafe-jafe si loolu rek mooy jafe kon maanaam état bi problème bi mu am ak sëñ daara yi daa toogut ak ñoom waxtaan ak ñoom ñi wax liñ bëgg moom li mu wax liñ mën day ñëw rek bëgg leen a imposer est-ce que du loolu moo tax sëñ daara yi di xëy na du ma ko tuddee imposer sax parce que bu doon lu muy imposer day jëfandikoo force bi mu yor mais dafay diisoo mais ndax noonu li nu koy wax mi ngi koy teg ci taabal di ko saytu loolu man question boobu laaj mais pourtant am na sëñ daara yoo xam ne biñ dajee mag président Macky Sall ci jam ñaajo mooy du bii bu njëkk ba waaw am na sëñ daara yu yëkkati woon parole wax ko ni ko kii bi projet de loi bi na jàll mais lu mu leen tontu ne da leen bu leen ma jaxase merci beaucoup président xam na réew mi beneen bi ki desit xam na daara yi xam na réalité daara yi saa yéen da ngeen natt rek déedéet non nattawunu gis nga président moo la gën a xam réew mi ni muy doxe ëpp la information gën laa xam sëriñu daara bi taxaw di wax ak moom ak ña ca gannaaw nga xam ne bu doon junni la juróom-ñeenti téeméeri la muy wax ànduñu ci xam naa question bi nga ma ci war a tegal mooy kon yéen ku bëgg a ànd ak yéen nu muy def waaw du dëgg waaw mais naqari wunoo àndal la gis nga wax moom sëñ Fallou Mbacke yal na yàlla yokk leeram dafa waxoon ni ñaar mooy yàqu ak ànd mooy tege lees mënut ak gàntu lees man kon bu fekkente ni ñun li nga nuy teg bu ñu ko manee ñu dékku ko te yàlla tax ak bëgg a liggéey waaye yow it li ñu lay wax it mu leer la ni man nga bañ koo gàntu ñaar yi mooy tax ànd am mais gis nga sëñ daara lépp loo ko mën a dig lépp loo ko mën a jox mu natt ay koogam yëg ni day yàq am njàngaleem suur na loolu moo problème bii rek léegi xam naa dañuy tëjee ci wàllu ceeb bi nga xam ni jox nañ ko région yëpp ndax ceeb bi man damaa dégg ñi nit préfet lañ koy jëlee te bu fekkee ne daara dafa aju ci ministère de l'éducation te préfet dafa naa ministère de l'intérieur moo ko yilif te daara bu ajee si ministère de l'éducation yaakaar naa ne IA wala IEF ngeen war a nemee jëlee ceeb bi pourquoi ñu yóbbu leen fële waaw loolu question la boo xam ni man bu ma gisoon ku ma ko laaj sax dinaa ko laaj waaw ndax li tax mooy tey booy bindu IA ngay bindoo parce que ñun documents yi IA lay mujj bu ko defee ñoom ñoo koy transféré mu dem ministère mais tey boo demee di jëli ji ceeb bi préfecture ngay dem boo demee préfecture ñu remplir seen kii bi bu ko defee jox la këyit nga door a dem fële ca benn bon nga jël bon boobu nag dem ca fële ca magasin aide alimentaire yi ñu koy wax hangar yi nga dem fa jëli ji sa ceeb ca àll ba àll bu xonk kay bu xonk curu sax waaye nga xool léegi yow est-ce que yëg nga ni man mii ëmma ci ceeb bi de bul defee damaa am de amuma de en tant que secrétaire amuma te ñu bare ñu ma xam ci daara yu am taxawaay ci dëkk bii amuñu kon ñi am ñan la ma wax la ni la liste bi man maa ngi ak moom ñi ma ci xam matul 15 personnes laa wax matu ko ci Thiès gii kon léegi ñoom ñeneen ñi ki des fuñ nekk kon daal monsieur le président maa ngi lay xamal ni la ceeb bi fa mu waroon a yeggu fa ña ca waroon a jotuñu ci ñañ ko waroon a joxuñu leen ko
bu fekkoonte ni téeméer a ko moom jàppal ni juróom-ñett fukk yi gisuñu ko wala sax juróom-ñett fukk yaak juróom-ñett gisuñu ko loolu moom maa ngi la koy wax te teguñu ko ci bakkan dañ cey def gëstu sol dal ñii di la woo ñii nga leen di woo ba ñu gëstu xool liste bi xam ni kon ñi ñu ci bind kat bu ñu nekkee Thiès it xamuñu leen te ku nekk Thiès nag ñun la yow yaay secrétaire bi nga xam ne yaa nekk ci département bi te xamoo leen yaa problème. mais Imaam lu tax laajoo ministre bi ndax ministre bi ne boole ngeen tëb ko dem ci président. waaw jërëjëf maanaam bu ma waxee président moom. ah même sëñ daal damaa dégg ci ñoo xam ne ministre bi da leen a bañ a recevoir ñuy séddale kii ba pare. waaw xam nga bi li amee boo xoolee ñu bari defuñu déclaration. mais boo xoolee barki démb suñu magu daara Maxtar. Mansour Samb sëñ Mansour Samb suñu xarit. boo xoolee def na déclaration. te it li mu wax amul virgule boo ci mën a dindi. parce que ñoom ñoo waxoon ni danañ ñu recevoir ñu toog waxtaan. mais après doo xam sax yow kan ngay waxal. ñun sëñ bi yàlla na nu yàlla yërëm. saa tëjal. waaw kay lu mot a tëj la parce que da ngay dem ba yow da ngay am problème. parce que bu ñu waxee ne danañ toog. waxtaan loolu Moustapha on wax na ko nga dégg ko. Mansour Samb répété waat na ko. kon lan moo tax jotaay boobu amul. beneen bi ki des mooy seetaan na ministre Cheikh Oumar Anne. mu wax barki démb mu wax bu am solo. wax ni bi mu nekkee Louga. mu wax ni. dafa am dañoo ñëw pour séddale. seg yi nga xam ni moom la ñuy séddale sëriñu daara yi ci juróomi milliards yi desoon parce que dañoo waxoon ni juróom benn milliard la benn bi la ñuy jël séddale ko ab ceeb juróom yi ci des nag dañoo wax ni dañ koy def ay seg mu nekk xaalis ñu séddale ko sëriñu daara yi mais xam naa bu demee nii ceeb bi demee moom suñ bi maara deytaani moom daal yàlla na yàlla dimbali ñu kontaan bu baax di jeexale nag ci ndaw si nga xam ni wax na ni Seynabou Kébé la tudd wax ju vulgaire yu ñaaw lool ci sëriñu daara yi te seetewu ci kenn nag mboolem kuy sëriñu daara rek ndaw si tudd na la mu nekk loo xam ne nag métti na mboolem koo xam ne daara nga yor donte nag ñi ngi ciy def ay gëstu yoo xam ni lijjantil ko sunu bopp ba nga xam ne dañ ko yóbbu ci yoon ba mu yëg ni daara yi kët du ko mu neex rek nga ñëw wax leen lu leen neex bu fekkente ni dafa am sëriñu daara bu def naka su dul noonu moom mu xam ko mais na ko yóbbu ci yoon wala mu signalé ko wala moo xam nu muy def ak moom mais wuru caa dëgg mboolem kuy sëriñu daara nga xam ni bàyyiwul kenn wax bu ñaaw boo xalaat rek ndaw sa wax na ko bi ma ko déggee fekk ma jàngale ci bëccëg ba wàcc xol bu naqari laa yendoo ma woowee sëñ Maxtaar moom it ñu jaajëfal ko ñaanal ko yàlla wér mi ngi ci taxawaay yi moom ñoom sëñ Babacar ñu ko seqal waa Rabita bi ña nga ca pour wax la ni dégguñu rek toog noonu xëy na nag yoon wa ñuy jaar gannaaw sotteegul duñu mën a nekk fii di ko leeral waaye daal bëgg nañu lu weesu tey képp kuy waxati ci daara da nga xam li ngay wax ci daara lan la waaye du benn sën boo xam ne rek loo jël sotti ca rek ñun cell loolu moom du wërta demee noonu te it am na loo xam ne suñ borom du wàcc di ko fajal kenn te fekk mën nga koo lijjanti suñ borom moom loo mënul rek ca la lay wut waaye loo mën du la ci wut kon nag ndaw soosu waxam jooju ñu ngi koy naqarlu di ci am métiti xol te itam di ñaan procureur de la république mu autosaisir ci ndaw si parce que li mu wax ëpp na te ñaaw li gën a yomb koy mooy porte plainte la aha kay dana am sax porte plainte gi moom dana am insha allahu rabbi waaye daal fa tabarakallah ñi ngi masaw sëriñu daara yëpp ci wax ju ñaaw jooju di wax ni nag wax ju ñaaw moom jëmul dëkkul fa mu jëm waaye fa mu bàyyi ko rek foofu la dëkk kon nag ñi ngi leen di jaajëfal yéen waa seen bi Zahra TV di am kontante bu baax a baax di nuyu sëriñu daara yëpp lépp loo xam ne dëng na ci wax ji ñu xam ni ki doon wax la waaye lépp lu ci leer ñu sant ko yàlla wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi leen dalal tey al oustaz Mor Leye di waram xam-xam yëngoom yëpp nekk ci daara maanaam moom bu sañoon daara moom mooy nekk ci kanamu lépp wax dëgg yàlla ci lay xëy ci lay gont malgré ni daara la yor waaye day bàyyi daaraam sax di jàppale yeneen sëñ daara di leen taxaw mu nekk koo xam ne ko jàmbaare la ci yoon wi kon ñu ngi leen dox dig daje incha allah ci yéen beneen invité incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.